dip ngaka dip saaga na la ndey ah bon dip ngaka saaga na la de yow boo jàppee ñi ma ànd noo leen di def dagg seen cuucu ci gem bi ngaka bi leen dip saaga na la saaga bu ñaaw saaga king saaga nga sa papa yaa wax lii sama bar ci kaw la waaye dip ngaka saaga na la saaga bu ñaaw ba pare nee na moom moo la féete kaw bul ñoo di chef channel te kul sa kul te joofu dul sa dul ngaka dip nee na yow doo dara you know king baba dip ngaka nee na moom king la de te du king kooku doom la si dëgg ngaka kaay wax dip yow la kan man la baba mat yo tox dip ngaka saaga na la ba pare nee na moom moo la gën a siiw kenn xamul la ni ku sa propre mère bi woo di juum sa tur ngaka dip saaga waat na la de da ngay delloo avance wala ah yàlla tere ma ne baax na yow dip yow ngaka ban genre nit la dëmm jëmmu nit ngaka dip dugg na sa garde de non ci kan xanaa si yow ku dugg si man sa mbokk la yëgul daa mel ne poñe nga ngaka de dam leen a waaxu ñëw di leen faj moo leen di fajee di leen taj sa gundan ay day ngaka boo déggee lu dip wax ku yor la meñ mën na sulli mbóot yow la moo tax suliwoo ay mbootam c'est pas évident dip lii moom du ma si jaar lii ngaka wax ni moom du ma si jaar yow loo koy wax sama taalibe nga booy wax toggal ci suuf yow ngaka boo déggee lu dip wax yow nga fa ne yaa dip yéen a bokk yoon techniquement c'est deux directions complètement différentes ay dip boo déggee lu la ngaka waxal fii nee na moo la gën a rëy làmmiñ lu tax laa mi ñëm rëy parce que poosam di daa mel loolu la kay boo déggee saaga ndey tamit mu la saaga mun fen ngaka dip nee na man damay fen lu ci yoonam gis nga moom buy dox lu muy nurool sax kat ndiku kat kaani